يسفر عن عين الطلا بوجنة تحكي الطلا وطلية من الطلا غيدا لم تحتجب. بالفتح أولاد الضبا والكسر خمر شرب والضم جيد ضرب تحسبه جيد الصبي. نينا يسفر mi jóge ci asfara yusfiru feeñ na nga xamee ni dañuy wax asfara subuxu mooy bu suba gi leeree bu feeñee rek. nee na feeñ na an ayni ci say bët attola doomi la nga xamante si ni mooy këwal ay doomam ay tola lañ leen koy wax. bi wajanatin ca la nga xam ni mooy al wajana mooy lépp lu yëkkati ko ci ñaari lex dañ koy na mu feeña kanam ga la bëgg a nettali. bi wajanatin ci kanam goo xamante si ni am na fi ca yëkkatiku yoo xam ne tax kii day nettali day wane attila la nga xamante si ni mooy sàngara attila mooy sàngara soo xamante si ni naan nañ ko moom la ñu wax attila. nee na wa tuliyatin te li nga xam ni mooy ak doq goo xamante si ni min attula ma nga bawoo ca doq ya nga xam ni xiidan ak doq la goo xam ni lam taxtaji bi kenn muuru ko. waaw attula tuliya mooy mufrad ma tula jamma ba tuliya mooy unuq ak doq moo tax mu ni la bil fatxi bu ñu fatxaa toogi nga dégg tola kooku awlaadu ziba ay doomi kéwal moom la ñuy wax attola. wal kasri bu ñu kasra toogi nga dégg attila lalu xamrun shuriba sàngara suñu naan la ñuy wax attila. waaw attila nga xam ni sàngara suñu jaxase sax la gën a tila di firi ni ñi jaxase ab ay mbir chimique ba mu doon la nga xamante si ni mooy karo nu mel noonu attila suñ ko ci firalu mu istimaal bi lu ëpp bari ci sàngara suñu jaxase lay doon. wa tuliyatin mu ni nag la nga xam ne mooy ak doq goo xam ne mi ngi bawoo mi na tula ci doq yi tuliya kon mufrad la wa tula yi yamoo ba. waaw moo ne wa dommi suñu ko dommaa nag nga dégg toogi muy doon tuliya wala nga dégg tula mu doon ay doq kooku nee na la tuliya moom jiidun ak doq la goo xam ne duri baaguñu dóor taxsibuhu nee na danga koy njortu jiidu sabi doq gone diyaaruhu qad amarat wa nafsuhu qad amirat wa arduhu qad amurat min ba'di rasmin kharibi bilfatxi fiihi sakana wa kasriha nala alghina والضم مهما أمعنا في حرثه للجرب. نينا دياره أي دكوايم قد عمرت دكيفنكو ونفسه بطم موم ci boppam bakkan wala nga ni bakkanam قد عمرت na am na am koom moom ci boppam am nam koom yani naal alghina. wa arduhu suufam qad amurat suufam kat naat na min baadi ginnaaw ba nga xamante si ni rasmin lu ràpp la xaribin ni muus dara newu fa. rasm ak xarib ay murdi fardan sore wu ñuy firi. bil fatxi nee na buñ ko fatxaa nga dégg miim gi ñu ne la amarat nee na fiihi sakana mooy dëkkuwaay yoo xam ne dëkkee nas ko. wa kasriha buñ koy kasra nga dégg miim gi ñu ne la amirat kooku naalal ghina am nam koom yani am nag dundu. bu nee la wa dommi ñu domma ko nga dégg miim nga ñu ne amurat kooku mahma amaana nga xam lumu kiyee rek lumu amee ak xéewal amaan
waaw amaana til ard buñ ko waxee mooy sharibat min al maa'i wa rawiyat wa shabi'at mooy suuf soo xamante si ni suuf la soo xamante si ni naan na ci ndox mi ba fees dell ba nga xam ni génc nag gàncax amaana al rajulu buñ ko waxee tamit lu ci bari dañ koy fiddee kathura maaluhu alalam bari na maana mooy am xéewal am naataange loolu la ñuy wax kon al amaan alaka di bokk amaana muyum fi'al kon amaana kon xéew am nam xéewal lil jarrabi ngir nag dukki tajriba gudu dàkk gu mu dëkkee fu ne mu dugg fa fi xirisihi ca mbayam ma kon moom kat ñàkk a toog di dukki rek lu dugg doxul mu dugg la ca des moo tax ba mujj nag ca mbayam moom mais mu nekkoon di dukki mu amee ca xéewal googule alal joojule mu ni saxabani wa huwa rasha ka suxbati dalwi risha xashaahu min axdi rusha fi lxukmi aw min riyabi بالفتح للغزال والكسر للحبال والضم بذل المال للحاكم المستكلب نينا صاحبني عندنا أغمن وهو رشا تممكت دومي كيول باتاي دوم جن دومي كيول لنكوي وح الرشا waaye dañuy wax nag arracha liñ ci nam mu ci doomi kéwal mooy su demee ba am doole waaw mën a dox ànd ak nday ja moom la ñuy wax rasha doom ji arsha moo doonoon jamu ba moo tax wa huwa rasha te moom doowi kéwal la waaw man na lim ci nam mooy ba muy ànd ak man dëgër na ba mën a dox ni doomi kéwal bu demee ba dëgër ba mën a dox da koy tuddee rasha nee na ka suxbati dalwi arrisha ni nga xamante si ka suxbati ni ka ànduk ni nga xamante si ni li nga xam ni mooy ab baag buum ngay dugg ca biir teen ba mooy arrisha noonu muy ànde ak la nga xamante si moo koy jiitu di ko yoor doon pàq boobu nga xamante si ni day mel ni soo buñ ko doon misaal nga xam ne mooy njëkk a dugg bi buum gi di ko yor noonu ñuy ànd nga xam ne duñu tàqali ko xëy boo leen boole noonu mooy tax mu mën a dem ba ca biir teen ba fa mu gën a xóote man nga mën cee jukki ndox xëcc nee na ànd gu mel noonu ànd goo xam ne àndal la daal lim bëgg a wax mooy ànd goo xam ne tàqaloo amu ca nee na xaasaahu min axdi rusha njortu naa ko mu bañ a jël ci li nga xamante si ni mooy ak ger ar rusha la ñuy wax ger waaye mi ngi jógee ci rashwa gi nu xam fil xukmi moo xam ci nee na njortu na ko mu bañ a jël ger fil xukmi moo xam ci atte aw fi riya bi wala lépp loo xamante si ni tuuma la riba riyab mooy jamoo ba tuhma daneen ko fikkee riba nee na bil fatxi bu ñu fatxaa raagi nga dégg rasha lil ghazali nee na loola ñeel na la nga xam ni mooy kéwal doomi kéwal la ñuy wax rasha wal kasri bu ñu kasaa raagi nga dégg arrisha nee na lil xibaali ñeel nay buum kon ak buum la ñuy wax rasha wa dammi suñu dammaa raagi nga dégg rusha badlul maali nee na yulli alal la joxe alal moo xam lil xaakimil mustaklibi moo xam nga jox ko koo xamante si ni daa war a atte ab atte waaw sax kenn koo xam ne moo war a atte nga jox ko dara loolu ak gar lañ koy tudde loolu mooy arusha waaw al mustaklib ñu ngi ko firee ku xajewu moom mooy ku yuuxu xaj xam na moom ndax arab day faral di wax istaklaba rajulu su fekkee waa ji dafa def ni xaj di def baw xam nga xaj baw lay def waaw baw dañ koy faral ñoom ña dëkke woon ci àll bi dañ koy faral di def ngir buñ ko defee ñu xame ca ndax xaj yi
dégg ko bu xaj yi déggee comme ni nga xamante ni ak till wala xaj bu bawee rek yeneen ya koy dégg dañuy baw bu ko defee léegi mu mën caa xame moom fan la jëm fan mu mën caa gindikoo waaw fa xajane mu mën faa jubal bu déggee seen kàddu rek man faa jubal loolu arab da koy wax istaklaba rajulu mustaklib mooy ku bawoo noonu mu ni arriqu minhu kazzajaaj wa laxduhu yaxki zijaaj walqalbu minhu kazzujaaj waadin sariici alcatabi bilfatxi lilqaranfuli walkasri zajju alasali waddammi daatu shughuli min azujaaji alxalabi mu ni arriqu lorgakat minhu ca moom kazzujaaj dafa mel ni la nga xam ni mooy xeetu kaani googu saf-safal googu ñuy wax azujaaj bokk azajaaj waaw ni ñuy wax xorom polle polle googu nga ci dégg xorom polle moom xorom ful moom la ko wolof di wax wa laxduhu nee na ay gendikom yaxki day nettali wala day wane azijaaj la nga xamante si ni mooy jamukaayub xeej moom war mu ne la zëjjul asali jamukaayub xeej zëjj mooy mufrad ma kon bu ne la zijaaj kon ay jamukaay lay tekki kon wal qalbu nee na wal qalbu minhu te nee na ab xol ba nga xam ni ma bawoo ci moom ke zujaaj dafa mel ni verre nekk lu leer nañ nee na waadin ci xur woo xam ni sariici alcatabi lu gaawa yàqula alcatab alfasad wala attalaf arab da ko koy firee bu ne la xadasa atabun fi sayaara rek mooy am na lu ca yàqu ataba doon jamcu ba nee na bil fatxe buñ ko fatxa nga dégg zay gi ñu ni la azzajaaj leena loolu mooy alxaramful li xorom polle wal kasri suñ ko kasra nga dégg zijaaj wa ko jamcu la ci zajjul asali loolu nee na mooy jamukaayu al asali ab xeej wa dammi suñ ko dammaa nga dégg azujaaj kooku daatu shughuli nee na koo xamante ne day mécce wa min azujaaj al xalabi ci xeeju xalabi nee na la nadcu ilfa manna wala ixtimaala minna man kaana fihi munna falyastarix bilharabi bi fatxiha lilxaya wa kasriha lilhiba wa dammiha lilquwa wa huwa dalilu la galabi nee na la nad'u duñu ba ilfa lañu miine ci mannatun ci la nga xamante si ni mooy jaan lañ ca miine buñ ko fekk faat ko nee na duñ ko ba wala ihtimala ak njortu min na loo xamante si ak may la nee na man kaana fiihi man kaana fii koo xam ne nee na ci moom nag mun na la nga xam ni mooy kattan di doole fal ya sarix nee na bu boobaa nanu pulu lil xarabi ci daw lu muy dawati am na doole kay na taxaw xeex nee na bi fatixaha bu nu fatxa miim gi nga dégg mën natun lil xayya ñeel na la nga xam ni jaan ji ñu xam muy xayya wa kasriha buñ ko kasra nga dégg min na lil hiba nee na ñeel na ak may kon min na limitiri fii mooy alata ak may wa dammiha suñu ko domma miim gi nga dégg munnatun lil quwa ñeel na kattan li muy mun na kon li muy tekki mooy kattan doole nee na wa huwa dalilul galabi te loolu mooy tegtalu ak not al galab al quwa wala nga ni al munna wa dalilul galabi